très ému à faire partie de l'un des rares hommes aux idées discutables, d'une longue lignée d'hommes aux idées discutables. Je vous salue, je me nomme Amdi. Comme la fois dernière, je me suis présenté. Chers téléspectateurs, bon, je vous convie à mon sujet d'aujourd'hui qui se nomme, ou bien qui est à savoir, comment vaincre la peur. Comment vaincre la peur? Nan ngay def ba xeex ak tiit nit ñi dañuy tiit est-ce que sax am na ku dul tiit? Comment vaincre la peur? On nous demande de savoir comment faire pour vaincre la peur, c'est-à-dire le processus, la bonne démarche pour vaincre la peur. Bon, tout d'abord, je vous dirais que c'est à l'œuvre qu'on reconnaît l'artisan. Quand vous ne faites pas quelque chose, mais vous voulez dire que vous ne valez rien. Votre valeur, c'est à vous seul de la déterminer et de vous la donner. Vous valez 1000 $, vous valez 1 million de $, c'est à vous-même de décider de votre valeur. L'image de vous, l'image de soi, comme dit Zig Ziglar, soo ne yow image bi nga jox sa bopp c'est une image négative, mais nit ñi négativité boobu la ñu gis ci yow. Si tu es positif et que tu crois être quelqu'un de grand, mais bien sûr, tu seras quelqu'un de grand. Comme l'avait dit un grand dicton, il dit, croyez en vos rêves et ils se réaliseront. Peut-être ils se réaliseront. Il dit, croyez en vous et vos rêves se réaliseront sûrement. Sûrement, cela voudrait dire que c'est votre image de vous-même, mais qui détermine ce que vous serez. te xam nga benn affaire am na mooy tey yow nit ki boo deful dara wala nga bëgg am dara nga tiit genre boo deful li nga xamante ne mooy tax sa tiit gi dañ, mais tiit gi du dañ. bëgg nga ñàkk tiit, mais passe à l'action. Si tu passes à l'action, tu seras yow ba xam sa tiit dina dañ wala du dañ. Tout d'abord sa tiit lu koy dindi yow yaa koy dindi. Il dit que la peur est ton ennemi. La peur est ton ennemi, ça voudrait dire que peur boobu noonu yow yaa ko teg sa bopp. Il disait Denzel Washington, l'ennemi de l'intérieur est plus fort que l'ennemi de l'extérieur, car l'ennemi de l'extérieur on le voit venir. Ki nga xamante ne daf la bañ rek te xamoo la nga wax def, mais kooku yomb naa xeexal. mais mi boo yow sa jëm bopp boo xeebee sa bopp wala nga ñàkk jox sa bopp benn gëdd gi, mais nit ñi duñ la ko jox. te n'attends pas cela des autres parce que du ñëw. De là donc, je m'en vais vous parler de Zig Ziglar et d'une histoire qu'il a racontée dans son livre Rendez-vous au sommet. Zig Ziglar mi ngi joxe benn exemple. nee na dafa am benn waa ji moom dafa mën a peindre, c'est un grand peintre. mais moom de par la peur bu mu am moo tax mënul développer moom ses capacités de peindre. ndax lan? parce que dafa ragal googu yóbbu ko muy dessiner ay billets de dollars. Il dessinait des billets de $100. billets yi tellement da doon authentique boo ko gisee day jàll da ngay jàpp ni billet bu baax la. ba benn jour benn voisin gis ko rek ne ko waa mais yow lii dafa mel ni encre la, encre billet yi dem boole ko police ñu jàpp ko tëj. et ça nii de par la règle coercitive on lui a sanctionné, mi ngi si biir prison bi. est-ce que moom bu dessiné woon ay tableau d'art yu rafet, est-ce que doon am ay tableau yoo xamante ne $1000 lay jar, pourquoi pas $1 million? C'est un exemple. mais ragal a wane yow li nga doon wala ragal a wane ton fort intérieur, mais kooku da lay nuire. te aussi il faut savoir que ñëpp ay tiit. Bon, on avait demandé Eragon à son dragon mu ne on choisit un chef de par son courage. Eragon ne ko mais je ne suis pas sans peur. mu tontu ko ne ko sans peur il ne peut y avoir de courage. c'est-à-dire on a tous peur, mais c'est la négativité qui provoque cette peur-là, d'après moi. J'ai demandé à une fille, mais comment faire pour vaincre la peur? Elle m'a répondu, Amdi, en affrontant cette peur. La solution n'est pas de l'éviter, mais plutôt d'apprendre à ne plus la craindre. C'est-à-dire on craint la peur. Pourquoi craint-on la peur? Pourquoi? Pour quelle raison?
lan ngay tiit lan c'est li ngay tiit ba xam yow xam nga lan la man bëgg naa am dara defuma dara mais je dara du ñëw kooku am na yoo xamante ne buñ la ko waxul sax yow tu le sais te nit ñi li nga leen wan ci sa bopp ñoom loolu lañ mën a jàpp quand tu te dis que mais yow tu ne vales $1 mais nit ñi loolu la ñuy jàpp bon waaw on ne doit pas avoir peur de l'échec car l'échec mais elle viendra en premier lieu c'est l'échec tout d'abord si nous voulons réussir être quelqu'un mais nous devons apprendre à échouer j'en donne l'exemple le plus concret Abraham Lincoln c'est un Américain il est là c'est son échec moo tax mu nekk fii c'est le billet d'$1 Abraham Lincoln vous le voyez c'est lui c'est un grand homme pourtant il a tellement échoué mais il n'a jamais lâché l'affaire parce qu'il est un grand apprenez à être grand la peur elle nous empêche mais de réussir elle nous fait échouer bu leen tiit daanu jàmbaar dëgg day daanu waaye day jugat nee naa le recul d'un taureau n'est pas une fuite mais un emplacement nee nañ la jàmbaar dawul jàmbaar dem na wuti doole mais boo daanoo da nga war a yokku doole ngir jugat da nga defoon benn daanu boo ñëwaatee defal ñett xool ba xam di nga daanu boo daanoo jugaatal ndax lan boo defaatee 5 da ngay jóg te boo jógee da ngay taxaw boo xoolee boo taxawee da ngay siggi xam nga tey boo daanoo lu gën a neex ci daanu mooy tu en apprends xam nga lan moo tax nga daanu ne voilà pas la face nit boo defee li nga xamante ne moo tax nga daanu mais xam nga lu lay juglu boo jugee tamit baril ñafeel mais boo ñafewul doo doon kenn ba kenn di la xam boo bëggee tollu fenn mais de c'est de par ton esprit ki nga doon yow rek yaa ko xam li ngay jar yow rek yaa ko xam pour nit ñi jënd li ngay jar yaa leen di wax yow ñaata ngay jar yaa ko xam 100 000 ngay jar yaa xam man jaruma 100 000 de man maa ngi jël 1000 milliards su ma neexee mais c'est moi-même parce que dama xam sama valeur te sama valeur man rek kase maa mën a décider lan mooy sama valeur sama tànk ñaata lay jar bu ma neexee ma ne 100 millions su la neexee yow nga ne 200 000 ndax lan da nga nam xaalis xamoo li ngay jar c'est ton problème man sama problème c'est déjà résolu je connais ma valeur la peur ne m'empêchera pas d'avancer je vais avancer il y a que moi qui vais changer les choses il y a que toi qui dois changer les choses yow boo gëmee sa bopp tout d'abord xoolal seen biir kër nan ngay essayer pour te propulser vers l'avant munoo sigi xool nit ñi ndax da nga leen ragal commencer seen kër des fois booy wax ak sa yaay xool ko nga essayer wala nga xool say rakk booy wax ak ñoom nga essayer dina ñëw boo ko gëmee day ñëw et pourquoi sax du ñëw dafay ñëw lépp loo gis ci àdduna mais ngëm-ngëm la tout début est facile et j'ai dit tantôt dans la vie rien n'est facile mais tout n'est pas difficile si tu n'oses pas commencer mais comment peux-tu juger que yow di nga réussir peur bi dina dañ mais tout d'abord je vais donner un exemple terre à terre Youssou Ndour woy na ko nee na yow tey nga bëgg benn jigéen mais nga bëgg ko profondément affaire bi di la nuyu ci biir mais wax ko waxulee mais nee na la dalay gaañ ndax lan dalay gaañ parce que am na li nga xamante ne yaa ngi koy yëg ragal googu tax waxoo ko xanaa xamoo ni boo ko waxul réponse bi déedéet la ndax du ngeen mës a nekk boo ko waxee nag au moins tu vas te soulager man nee naa leen j'ai pas peur de perdre tout d'abord man bu may perdre c'est moi qui va décider si je vais perdre oui ou non booy dem di def examen bon il y a la peur
jàng nga am jàngoo yaa ko xam mais yow jàngal boo jàngee boo amul sax mais tu te soulages donte nag dina métti mais xam nga ni yow jàng nga moom la diggee bu su nee na ñafel nee na boo échoué sax yow xam nga ni yow ñafe nga koo koy def sa ngor boo goree nee na ñafel xeexal fii da ngay xeex Wally Seck woy na ko nee na fii boo bëggee réussir mais da ngay léewatoo ba tas mais pourquoi pas tu veux réussir mais da ngay ñafe da ngay bëri da ngay xeex parce que tamit li nga bëgg li moom la ñëpp bëgg boo bëggee li ñëpp bëgg nag mais da ngay nangoo xeex da ngay nangoo échouer boo échouer da ngay nangoo jugaat la peur mooy lan du dara lu dul lu lay teree am lu lay teree dem ci kanam boo bëggee dem ci kanam mais da ngay xeex tu te bats tu vas au combat de jour en jour da ngay xeex da ngay fight muy métti ngay xuus mais ba keroog ngay daj li nga bëgg. nee naa leen Abraham Lincoln mais da ngeen xool il a échoué dafa échoué waat mais moom dafa dem sax ba jàpp ni moom est-ce que sax yàlla bëgg na ko parce que il avait tellement échoué mais il avait une image forte de lui-même bi nga xamante ne moo ko doon naan Abraham da nga siy génn est-ce que génn si c'est une question est-ce que génn si te pourtant moom da doon ragal est-ce que am na koy tiit am na ko dul tiit nit ñëppay tiit c'est notre nature suñu nature première la dañuy tiit ñun ñëpp mais tiit boobu noonu da nga koy jël teg ko ne dem essayer bul ragal a échouer nit ñi bu ñuy wax bu ñuy retaanee c'est leur problème nañu retaan mais yaa ngi avancé bëgguñ ko avancé te duñ avancé mais yow jéemal a avancé buñ la bañee c'est leur problème yow tu t'en fous yow tout simplement yow na nga gëm ni yow def nga li nga war a def ba avancé on a qu'une seule vie bëgg nga réussir mon frère ma sœur jéemal boo réussirul yow sa jëm bopp même bu nekkee réussiroo donte jëm nga yow xam nga ni jëm nga sa doom suba dina am loo ko wax ne ko deman jëm naa fii laa yem sa doom suba bu ñëwee yëkkati loolu yokk mais jéemaanoo kuy jëm nga ne da nga koy xoxatal mais tu te fatigues parce que am na ñoo xamante ne bu ñu daanoo dañuy jugaate bu ñu jugaatee doole la ñuy indi yow boo gëmee ni ci nga bokk mais da nga ciy bokk crois en toi Dia Schenk y'a que toi qui peut changer les choses bëgg nga mu changer mais da ngay def lu différent nii la meloon dafa ordinaire oon chaque jour lii laa doon def damay changer dip nee na la boo bëggee am li nga bëgg pour nga am li nga bëgg faaw nga def li nga bañ yow tey tu veux être un grand orateur tu veux être un grand politiste mais liiral donte bëggoo ko nag ñun ñëpp des fois on déteste la lecture mais la lecture ça y est c'est une nourriture de l'âme dit quelqu'un al ilmu nuurun xam-xam leer la te lépp loo xam mais da lay yokk rek du la wàññi li ngay ragal lan la nit ñi la lu ñuy wax ci yow nit ñi dañuy wax sax nit ñi boo defee boo deful dañuy wax defal ba ñu wax bu ñu waxee c'est leur problème